yaa ngi koy am. waaw asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna ñu ngi nuyu ñëpp di safoo ñëpp képp kuy safoo di ndamoo Pro by As ñu ngi lay nuyu ñoo leen ko duggoon yegsi na muy lan match de gala bi ñu leen waxoon waaw oui waaw waa 2STV gis naa leen ñu gaare ay camions yu bëri xam naa ay bii lañ ciy def ba mu fees suñuy dem comme ni ñu leen ko waxee woon match baa ngi noonu match de gala la waaw may nuyu suma caméraman Kumba ni ñuy def mooy dañuy ànd ak suñu correspondant bàyyi ko mu defal ñu ay quelques ITV ñu xool gars yi lan lañ indi Kumba léegi dañuy yéeg si kaw rek ñu xool artistes yi nan la ñuy dundee match bi rek ñu ngi fii ak grand Magnon tey ñu. parce que ñii mat naa leen papa ñii nijaay ñii mag mais yow moom dama wax père. waaw kon papa Magnon léegi dañ lay laaj tey match bi nan nga ko gisee. Oui, on est venu en forme, nous les comédiens. Alors que c'est sûr qu'on va gagner le match parce qu'on a les meilleurs joueurs. Nous avons expérience, nous avons entraînement. Alors, nous, tout nous désistons. Papa Magnon, théâtre kat yi dañuy football. Mais bien sûr, parce que nous sommes football. C'est actuellement les plus jeunes ñooy dugg. Mais bu demee ba situation bi na rek ñun dañuy sumé ko daal di sol suñu godaas. Parce que ñun on a l'expérience mais on n'a pas la force. Doole ji moo fa nekkatul. Mais ñoom am nañu doole. Bu ñu demee ba kii rek dernière minute ñu ñëw lonk benn rek doy na. mais mbaar yëg nga ni yaa ngi jantal. waxal waay. yow di nga jaay ganaar ba muy mbëj. nan nga gisee match bi tey. ah waaw mais la fañ borom baam lay faral yow tamit xam nga ne man lépp luy théâtre rek laa far. waaw loolu de am na. léegi yéen ñaata biit ngeen ñuy kii fii. waaw man kay nag si doon sama sago kay nañ gagné rek man maay nit boo xam ne man naa gagné rek. na nga gagné rek bëggoo defet. yee waaw naa gagné defet daal laa gëm. kon yow bàcc xëri yow ndam rek. waaw man de moom laa gëm ndam laa gëm de man vainqueur la. waa sama gars yi Ndeye Ndiaye yi nii. kon yow wéro waa Thiès ba mu neex. waa duma faral waa Thiès li ma moom Thiès la ne di est-ce que du 5 ndax man Messi rek indaale na 3 muy Alsane indaale na 3 fi mu toll nii waaw tey waa incha allah kon xanaa ne man du ma am defet mukk. gars yi Zambie noonu moom mënul football mënul dox mënul wax. seetaan ma xoole. du Thiès de 2S la 2S ak seen ak Dakar. police. non xam nga man libéro gauche laay football te dafa manqué quoi instant bi Sénégal amuñu libéro gauche club bi ma nekk ñoo mën naa réservé wu quoi bu may football n'importe quel match moo tax waaw. loolu rek moo la tëddee football. loolu moo ma tëddee football waaw. 2S ak Artistes Comédien yi man 2S laa faral quoi. man du ma comédien. yow saa wurul de. daa am luñ koy tooñee. leen ak fête bi ba mu jeex. Ngoné Mbaye ngay am foofu. kii magu jàmbur la kii man maa ko bëgg. na ko àddina bi ñëpp xam. ndeysaan dëgg na waaw Ngoné Mbaye. kii sama rek la waaw. waaw loolu am na. léegi Ngoné. dañoo gis chaque at ngeen doon def match kese yem ci. ren ñu gis ngeen def festival. teg si ne ñetti fan ngeen koy def. stade bi fees lool. xam naa ne am nañu duggul fi mu ne nii. loolu man leer na ma. léegi Ngoné loolu nan ngeen ko dundee. waaw balaa dara dama leen di nuyu Pro by As di nuyu membre équipe bi yëpp di leen nuyu bu baax ndax samay gars yi la xam naa leen bu yàgg ñu am liggéey bu am solo boo xamante ne ñu ngi koy def mention spéciale à vous maa ngi leen di nuyu bu baax aussi tamit di wax ni innovation la tey ñetti fan lañ ko def festival la chaque année benn fan lañ ko doon def gis nga stade bi ni mu mel noonu la village ba mel ñu jël 14 raisons yëpp dajal leen artos bu ci nekk ñu woo la nga ñëw pour def festival passer 3 jours ak ñun voilà. waaw Ngoné mbaa dégg ngeen ni lii réussir na. waa gis nga commencé na ñu ngi sant de ñu ngi sant pour commencement bi eggale bi aussi tamit ñu ngi ñaan yàlla mu demee noonu. mais samedi lay am ak dimanche yëpp même heure bi wala. waaw non tey la match bi suba dañuy def ay atelier de théâtre
bu ñu paree ci match bi tey autant pour moi ngoon gi dañuy def ay spectacle demain matin ñu def ay atelier de théâtre après ngoon gi ñu defaat ay spectacle yu am solo dimanche gars yi ñibbi gars yi akolaatante ñëw dem nelaw yi kenn ku ci nekk ñibbi fa nga nekk ñu ne la au revoir dëgg neexul. waa ngoone kon yow ñu def noonu mais yaa ngi dégg Prod Baye Ass. non dégguma dama koo gis teg ci sama bët foo ne man la ngoone may te damaa yàgg ak Ass ay ca liggéey bi rafet na ak équipe bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax ni di leen encourager bu baax di leen wax ni di courage. Aca ngoone amal jàmm. Aïcha am leen jàmm merci beaucoup. ñu ñàkk jom ngeen. non bul wax loolu bi ba ñi ñoo leen tee en échec ñoom amuñu occasion. yéen biir noonu suba ba tey defoo leen fi dara amuñu occasion bul far sa gars yi amuñu occasion. non wuy ma rek fii gis nañu lépp. non lan moo fi nekk wax xoolal seetaan nga match bi. waa léegi yéen ba kañ. non dañ leen di door 2-0 léegi. loolu du problème 2-0 lañ leen door. 2-0 yaa ko wax de. maa ko wax. ñeme woo gàcce nag. 2-0 lañ leen di door. aja biir noonu. waa sama gars yi maa ngi nii ak Mass bu Biddéew ki moom defe naa ne kenn dootu ko présenté ti waa Prod Baye Ass ñoo nekk di la questionné ba tey waa Mass ban problème ngeen am ci stade bi boo war a tax nag fi mu ne nii waa 2S di leen kalli ni ay lii. non kalli guñu no c'est que ça xam ne dañoo nekkoon si round d'observation deuxième mi-temps bi ngi ma ñëw dugal ñaar rek mu wax bi jeex ñaar laay dugal tey. Mass ku dugal ñaar. ñaar Biddéew ak Aji awa ñaareel am fit rek ñaar rek xanaa loolu neex na. Mass loolu kañ lay doon première mi-temps wala deuxième mi-temps. waaw deuxième mi-temps du ko guma. du ko guma ñu xaar la léegi. ñaar laa indaal Mass man ñemewu ma gàcce. ñaar rek la gàcce. non waajal soccu gaaw. jeex na waaw kon yow Mass ci kanam. incha allah ci kanam fii laa lay fekkaat naa ko doon fekkanoo fii laa la wax. maa ngi nii ak Abdou Diouf séeréer bu ñaawul ak a janta waaw lan ngeen di xaar fii. waaw pël bu rafet tey xam nga tey la tey laaj ma kañ la match di jeex. kañ lay jeexal. aujourd'hui acca waaw noonu lañ lay nuyoo waaw di naan rek ne c'est le salut c'est pas le jàmm sant ndax duggaguma lii nii yëpp fi ñu toll nii yëpp man maa duggagul gis nga maasa ngi noonu si ginnaaw kon xam nga suñu banc de touche ñun dafa riche voilà léegi ay xale fi toog voilà pour le moment 0-0 la ñuy jiital gars yi dafa gum nañ à peu près 45 minutes bon ñun ñu ngi ñëw pour gën a régler match bi quoi voilà mais daal en grosso modo on est vraiment très ravis et très complet ndax lii ay retrouvailles la su ñun daf ñuy neex comédiens yi di daje di saafonte suñu biir suñu raq yi bopp yi nga xam ne gëj nañ leen gis ngeen nekk sa aar bi tamit di bay seen waar di si def lu rafet macha allah ñu bokk suñu lépp ñun bu ñu geesoo ñoo bokk suñu ndey ñoo bokk suñu baay délégation Thiès a ngi ne région Thièsul waa Mbacké ngi nii toog mun nañ ne 14 régions yi ñëpp a ñëw kon tey Guédiawaye moo xewle comme week-end passé nu ñu ko defalee Ibrahima Mbaye Sopé à Rufisque voilà kon daa mel ni est-ce que dugaluñ ah est-ce que dugaluñu daa mel ni waa 2S a dugal de. non kon ñun lañ dugal. Abdou daa mel ni waa 2S. non baa ma dem dugg garaawal. waa Abdou mbaar yëg nga ni waa Prod Baye Ass fi mu ne nii mbaar abonné nga rek. waaw Prod Baye Ass man daaw laa abonné. Prod Baye Ass ñàkk see abonné wóorul. waaw wóorul de. ah Prod Baye Ass rek. xam nga lu may bañ. ay partagé ma ak envoyé ma ko may sat. waaw non loolu du yoon ñu ngi ñaan yàlla ñëpp na ñëpp abonné ndax man mi sax maa ngi fay waaj a def ay affaire te maa ngi ñëw avec Prod Baye Ass daal xam naa ne aram tare kay.